nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers Bataaxal TV bienvenue dalati leen ak jàmm tey nag ma amati mbégte ak contentement bu rëy toog ak un champion Mamady Ndiaye koo xamante ni dootuñ ko présenté ci axlu lamb mu doon champion boo xamante ni gëj nañ ko gis mu am combat li ko waral nag xëy na dafa nekk ci ay entraînement am di làqatu mën na nekk aussi tamit gars yi dañ koo ragal waaye aussi may remercier ñi nga xamante ni ñoo di 3B Sport salle bi nga xamante ni tout ce qui est matériel bu sophistiqué boo xamante ni c'est bon pour les sportifs am na fi am na équipement am na lépp ma leen di nuyu bu baax a baax di nuyu les coach Mame Cheikh di nuyu coach Sakho di nuyu coach Goudiaby di nuyu coach Laye Mamady maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw di la delloo siyaar waaw di leen nuyu waaw di sant yàlla di julli ci yonante bi sant sama ñaari waajur waaw di sant ñi nga xam ne ñoo may jàppale muy staff bi waaw di nuyu ak lu làmb yëpp waaw. Mamady lan moo tax nga noppi ak làmb ji fi mu toll nii nga nekk say entraînement yu wóor yu dëgër këcc mbër yi di ku nekk di dëkkante yow nga toog jàpp sa njàmbur lan la. non man jàpp ma sama njàmbur de maa ngi def li ma war gars yi ñooy daw rek waaye moom xam nga rek lu nooy la ñuy wër waaw ñun moom ñoo ngi fi di entraîner rek di xaar waaw. lu looy la ñuy wër maanaam dañ la ñemewul. ah loolu laa mun a wax di ndax doo toog saba dégg nit benn mbër di toog di wax ne man Mamady Ndiaye laa soxla wala nañ ma jox Mamady Ndiaye waaw te man bari naa adversaire ci làmb bi waaw. mais am na ay promoteurs yu lay contacter mais adversaire nga amagul. waaw am na ay promoteur ñaar ba ñetti promoteur yoo xam ne dañoo bëgg sama combat mais saa yu ma leen woowaatee rek dañ may naan ñu ngi may utal adversaire ndax damaa nakare ut am adversaire quoi xaw ma nag lan la ñuy ragal ci man. mais Mamady est-ce que tamit du safara si nga àndal parce que jamono ji wax dëgg yàlla yaa ngi ci entraînement yu méttee métti. non ànduma ak safara de man kay maa ngi nii ak sama congélateur rek lu sedd guy laa waaw. mais actuellement yan parce que sa digganteeg Sokh war loolu temps la est-ce que ñeme nga lekk avant Sokh. combat la de bu paree man pare naa ku dul Sokh tamit bu paree tamit pare naa. mais Thiatou Yarakh dama ko gis fan yii yëpp muy wax naan nañ ko jox franc te ma gis ni Mamady Ndiaye ngi nii amul combat est-ce que yoon la muy tëb di dem ci franc te nga yow nga nekk fi. ah balaa muy jaar si franc est-ce que du jaar si man na ñëw ñu bëre balaa muy dem si franc maa ngi fi de. kon nga jàpp dafa bëgg a tëb est-ce que lii. ah loolu laa yaakaar de ndax bari na ñu fi war a bëreel muy laaj franc waaw na ma jël. man ak moom combat la de. mais est-ce que ñeme nga lekk avant su Thiatou Yarakh dafa nekk ci forme de. ah. Thiatou Yarakh a ngi ci forme de. muy ci forme macha allah waaye ñun moom toujours prêt. kon tey bu la promoteur contacté woon nga signé ak nga jël. suba pare naa. billaay walaay bu ko bëggoon suba pare naa ak ku dul moom nag. Mama Lamine. ñëpp bàyyiwuma fi kenn. Jackson. bàyyiwuma fi kenn déggoo ma. ku ñëw baax na. billaay ku ñëw baax na. tooguma ci dara. yàlla rek moo fi nekk. Ndaamal Kajoor borom Grand Yoff Zarko. ah combat bu neex. mais non Mamady Ndiaye rek may nax rek ñeme woo jël avance Zarko. combat bu neex. ñeme ma jël. ñeme woo jël avance Zarko mi di laaj ay Balla Gaye jàpp booy di leen daan nga bëgg a jël avance am. ñu sax bëgg naa leen. bu ma mënul ñëw ñi ngi ma limal nii boo yi ngi ma limal nii bu ma leen mënul jot ñu jox ma ci grand yi ñu may ma chance ba xam tudduma turu kenn nag waaye gars yi ñuy woowe ay VIP ci kaw ku ñëw baax na. Mamady est-ce que neex la ñuy gis ndax man vrai combattant la je suis un vrai combattant bañu ma kenn ku ma bëral nag mu neex ndax di nga bëre di nga xeex. bëgg naa. non sama yaram tàngul de déggoo li ma la wax sama yaram tàngul de waaw sama yaram tàngagul de damay bañ nag ñu merloo ma fi nañ ma jël ñu bëre at yi dañuy dem ñu ngi jëm mag te ñun ñoo mun a mayante xaalis suñ biir waaw nañu bàyyi teegi bi nañu jël Mamady Ndiaye ñu bëre. kon na nga jàpp ni gars yi yoon mbër bu ma jël di nga xam ne am nga combat boo ma daanee bu ma la daanee di nga xam ne ci combat nga jóge te mbër nga bëreel
ndax fii Sénégal amul ku ma fi gën a doon mbër xëy na nag sens yi ñoo bokkul quoi ku nekk ak sensam mais kenn daaku ma fi bëre kenn daaku ma fi xeex gënuñu maa ñeme entraînement. mais da nga jàpp ni gars yi dafa am lu ñuy sóoraale ci yow. waaw gars yi xam yow yaa gën a xam loolu sax gars yi dañuy moytuwante rek moo tax ma waxoon ne CNG moo waroon def benn tournoi boole mbër yi wala écurie école yi ñu jël foofu fu nekk ñaari mbër amay dégg ñu boole leen tirage leen ñu bëre seen biir bu boobaa kenn dootul mun a daw kenn ndax dawante bi dafa metti ku nekk day taamu ku mu war a bëreel loolu du yoon waaw nañu seet ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon comme suñu mag yi fi jóge bàyyi bëre suñu papa yi fi jóge bàyyi bëre daanu ñoon di moytuwante comme nu ñuy moytuwante nii da nga doon bugg combat sax fekk benn mbër stade nga dekku ko benn promoteur taxawal ko ngeen dem bëre ji waaye léegi mbëri dañuy teggi rek di ut fu nooy rek di daw rek nañu bàyyi daw bi di bàyyi ndelu bi dañuy wax rek di wax rek te buñ leen wooyee naan leen combat ñu naan seetal ma kii seetal ma kii seetal ma bu nooy bii nañu bàyyi loolu. mais Mamady nag da nga diis nag gars yi dañuy xool lu gën a oyof. diis nan laa diisee. mais Mamady man ak yow xamante nañ maa ngi lay fekk ci salle bi yaa ngi liggéey guddeeg bëccëg suba ngoon. waaw yow da ngay liggéey yow yaa ngi nii di liggéey te doo mbër ah. waaw mbër kay yow li la war kay xam nga ko kenn waru da ko wax. mais Mamady dañuy sóoraale xeex beeg bëre bi de. xeex man sax duma xeex man damay ñëw rek bëre noonu rek xam nga xam naa ne nag bu ma doon dóor sax mu gën a metti mun ñu ne kii day dóore waaye dóorewu ma damay raay rek xam nga bëreek yow man daanu naa fi ba sonn man combat risque rek laay bëre ndax lan gars yi dañ may teggi man ñi nga xam ne ñoom la ñuy daw ñoom laay dem jël pour lan mun a bëre rek waaw toog bi mooy yàgg boo amee combat balaa ngay amaat combat dafa metti te mu nekk li nga xam ne mooy sa profession mooy sa liggéey dafa metti kon daal promoteurs yi ku ci mel ni Aziz Ndiaye Baye Ale Makan ak ñi nga xamante ni ñoo di waa jàmbaar tëggal leen ki nga xamante ni moo di Mamady Ndiaye combat ndax mi ngi ci forme te mi ngi entraîné mais da nga ma wax ñaari mbër yoo xamante ni jamono bi xale yi ñemewuñ leen muy diggante Zarko ak Jackson lu tax nga soit ñaari mbër yooyu noonu Zarko diisul ci yow. waaw Doudou sama rakk la bon Doudou sama rakk la ñoo dëkk waaw boo ko ñu écrit mais ñoo dëkk xam nga dañ doon bëre nag lutte simple waaw mais lutte simple rek moo ñu mun a boole waaw mais ñi nga lim fii yëpp bugg naa ku ñëw baax na ba ci VIP yi nag waaw wala da ngeen bugg ma saraxu leen wala ñu jox la bool bi Tapha Tine. Tapha sama mag la Tapha Mamady nag bu yàggee nga daw de ku ñu wax nga ni non Tapha sama grand la te xam nga moo Ablaye Ndiaye sama rak ñooy bokk entraînement ñooy bokk lépp kon xam nga foofu du combat waaw di ko encourager tamit ci combat bi mu jóge waaw di ko ñaanal yàlla waaw. wala ñu jox la Lac de Guiers mi nga xamante ni. ku ñëw baax na wax naa la ku ñëw baax na ragaluma kenn bañuma kenn waaw bañuma kenn ñi nekk ci kaw nag ba ci suuf ba ci 1 giga ku ñëw baax na. non sama yaram tàngul de man damaa bugg a bëre rek ndax lu ñu taxaw ci ki nga xamante ni moo di le roi des arènes moom Modou Xarañ Lo gis nañ Balla Gaye wax jëm ci wax nee na moom képp koo xamante ni bëgg naa bëre ak moom da nga koy ñaan ci njëkk maanaam moom moo daan Modou Lo mi nga xamante ni moo yor roi bi te moom Modou Lo moo war a jël ci revanche est-ce que jàpp nga ni Modou Lo fi mu toll ci làmb ni moom moo war a dem jëli Balla Gaye wala Balla Gaye moo ko war a neexal pour bëre ak moom. Baara na rampewaat rek na rampewaat ba mu war a mun a bëre ak Modou. mais moo am ñaari yoon seen kaw de. waaw mais ñi ko daan moo doo leen daan yaa ngi may dégg. ñi ko daan Modou moo leen daan kon balaa muy ñëwaat ci Modou dafa war a jaar ci ñooñu. waaw jaaraat ci Eumeu Sène jaaraat ci Boy Niang mi nga xam ne Modou moo leen daan. kon
daal Balla dafa war a jëli revanche ci ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène jëli revanche ci ki nga xamante ni moo di Boy Niang pour mën a jotaat ci ki nga xamante ni moo di le roi des arènes. moo yoon de man loolu laa gis de sama gis-gis dafa war a bërewaat ak ñooñu ba am ay résultats soog a ñëw. mais moo yor couronne de l'empereur. lan mooy l'empereur xaw ma luy l'empereur sax man roi des arènes laay xam mooy li Modou Lo yor waaye ay empereur yu ñuy créé ay loolu man xaw ma ko de. kon yéen daal yéen empereur bi lijjanti woo leen ko yéen roi des arènes rek ngeen topp. ñun ñan. mais yow ak dañoo xamul empereur man bu ma juddoo ba léegi man mun naa wax ne ci làmb laa juddoo bu ma juddoo ba léegi ren jii laay soog a dégg ay empereur ay kii roi des arènes laa xam ci kan laa ko xamee woon ci Manga wàcc si ñëw Yékini kan moo ko jël si Yékini du Balla Gaye lu tax bi ko Balla Gaye kii empereur amul nañu bàyyi seen caaxaan yi roi des arènes lañ fi xam nañ fi bàyyi roi des arènes waaw yàlla da koo teg si loxo nit muy Modou Lo waaw nañ ko respecté ñu xam ne yàlla ci loxoom la ko teg ndax tegoon na ko ci ay yeneen loxo waaw li yàlla di dogal nañ koy nangu waay moo gën caaxaan yi. ñu gis geste bu nice bi nga xamante ni def na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers coow li bari lool ñi ne Modou Lo li mu defal Lac de Guiers lu mu war a def la ñenn ñi nag gisee nañ ko ni affaire da ngistal la ak affaire yooyu noonu en tant que lutteur nga xam ki nga xamante ni moo di Modou Lo mu def ci sutura def ci njëkk te kenn yëgul bu dul woon Lac de Guiers mi ko wax peut-être Sénégal yu bari mën nañu bañ a xam ni Modou Lo def na. waaw kon xam nga ne loolu du ngistal Modou ku ko xam ne doxul ci ay ngistal waaw te. boo dégloo waxu Lac de Guiers di nga xam ne Modou defu ko ngir ngistal ndax Lac de Guiers moo ko wax de bu ko waxuloon amaana kenn du ko xam kon kooku day def te yàlla tax rek man xam naa ko bu baax kooku nitu yàlla la daal waaw nitu yàlla la day boole xam nga waaw yal na ko yàlla daal gën a jàppale waaw yokku wër bi yokku kattan bi li mu téye noonu muy roi des arènes yàlla yaagal ko ci moom waaw ba mu doyal sax waa joxe ko. mu mel ni roi des arènes bi mu yor dafa waa écrit jàmbaar yëpp waaw mbëri parcelle yëpp di leen nuyu waaw di nuyu Franc góor ak soog sama doomu ndey waaw suñu coach si Lato Suka waaw ak coach yëpp maa ngi koy nuyu ñi may entraîné fii yëpp ñoom Agogo ñoom Dame Sène waaw di leen nuyoo passage di leen ñaanal yàlla. roi des arènes bi nga xamante ni moom la waa parcelle yoon dafay déranger lu waral loolu. soxor rek dañoo soxor waaye nañu bàyyi soxorante bi te di nangu dogalu yàlla bi waaw ndax soxor amul njëriñ li yàlla dogal rek moo fi nekk waaw yàlla dogal ne Modou moo nekk roi des arènes nañ ko nangu waaw te xam ne yàllaa ko jagleel. waaw mais pas di soxorante iñaan amul njëriñ waaw. kon daal su ma déggee bu baax Mamady Ndiaye fi mu toll nii ku la jox sox nga bëre Caatu Yaraax Mama Lamine Jackson Zarko Forza ñii adversaire yi nga ma limal képp ku la ko ci jox nga bëre ba ci VIP yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw. bañu ma kenn nee naa la ci kaw ba si suuf ba ci 11 giga ku ñëw baax na man pour suba sax pare naa. wala pour tey si ngoon nii pare naa billaay walaay Big Fantassin toujours prêt man xam nga lan laa bëggatul waacaat di dem bëre simple ndax bëre simple amul lu ma fi deful kon nañ ma jox ci combat yi man ma bëre man loolu rek laa deseet waaw. yéen a dégg waxtaan bi nga xamante ni moom lañ doon seq ak Mamady Ndiaye mu nekk un lutteur un vrai champion kon yéen ñi nga xamante ni yéen a mbër yi bu leen ragal Sokh waa Pikine dañ laa yónni yàkkamti la jëlal avance am Caatu Yaraax waa Yaraax dañ laa yónni yàkkamti la jëlal avance am Mama Lamine sa avance bu tardé ci yow la tardé Jackson avance bu tardé ci yow la tardé Zarko borom Grand Yoff avance bi bu tardé ci yow la tardé Forza avance bi bu tardé ci lan la yow la tardé Mamady lan mooy doon kàddu gu mujj gi ak lan ngay dénkaat ñi nga xamante ni ñoo yor wax axlu làmb surtout waa CNG. waaw di leen wax ñu gën a defaraat rek
ndax waaw kii boo ko yoree moom da ngay gën di defaraat rek di defaraat rek erreur nag munul du ñàkk quoi mais ngay defaraat te yemale ñëpp waaw ndax wax bi bari na critique yi bari na ku ne a ngi ñaxtu fii waaw ñu gën a daal defal affaire bi daal mu gën a jëm kanam quoi waaw di nuyu ñëpp surtout ñi nga xam ne ñooy jàppale Mamady Ndiaye di bëggee Mamady Ndiaye maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di nuyu waa ak lu làmb yëpp waaw Sénégal monde entier yëpp nuyu naa leen waaw di leen bëggee jaajëf akasa merci beaucoup yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon bàyyi xel à travers Bataaxal TV lépp lu dëng ci waxtaan bi ngeen xamante ni sunu jëmm ju xeebu ju yéemu ji la lépp lu ci neex ngeen xamante ni mbiru sunu borom la ndax mënu ko jagleel 3B Sport ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan ci réew mi jàmm jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon topp.